asalaamaaleykum suñu mbokku internet Oxy7.net rawatina Oxy7 TV comme ni ngeen ko gisee nii tey ñoo ngi nii ci biir Fass Mbao tey dañoo ñëw seet si benn ndaanaan bu mot ndaanaan mooy kan kookoy Adama Lawbe kan mooy Adama Lawbe xamuñu ko waaye ci biir ay waxtaanam dinañ xam kan mooy Adama Lawbe Adama Lawbe noo def. waaw maa ngi nii Ndeye di la nuyu. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla wér-wér. tey nag waa Oxy7 TV ñoo la seet si woon. waaw kontaan fas yéene ñëw nag pour xam nag lan mooy lawbe ak lan mooy xeeti baax-baaxi lawbe. waaw ak lawbe fu mu cosaanoo. fan la jógee. waaw kontaan naa ci laaj bi Ndeye ndax danga maa laaj ci lu ma sawar. danga maa laaj ci loo xamante ne nii dama see juddu. dama see màgg dama see yaru. mu laaj nga ma ci loo xamante ne nii barkalla macha allah jéeg yëpp bëgg nañoo xam lépp luy secret lawbe. waaw. te tey laa leen koy détaillé benn par benn. ba ci man mii. ba ci yow. dëgg neexut. dëgg neexut dëggantaan a neex. ak lawbe ga rek. non dara du yomb. bugguma mu yomb sax. dama bugg mu tàng jër. ma ne la xalu sawara la ku yëkkati teg. Adama gannaaw ba nga nuyoo ba pare waa Oxy7 TV tamit ñun tamit ñoo ngi lay remercier tamit ci accepté bi ñu accepté tey jii sa kër ñu bëggoon a xam Adama exactement Adama lan mooy lawbe. waa Ndeye lawbe dama lay wax ci ni ñu ko xamee ci nit ñi xamee ndax dañuy wax lawbe. léegi dafa bëri parce que aar bi dafa neex. dafa bëri aar bi dafa neex. waaw da nga ñëw sa gis. ku ñëw rek bokk ci naan lawbe laa ci lañ bokk. mais lawbe dëgg ñoo ngi koy xamee ca waañ ba. ñoo ngi koy xamee ca biir néeg ba. ñoo ngi koy xamee ca bay dox. ñoo ngi koy xamee ci ay xeetu baax-baaxam. ñoo ngi koy xamee ca cuuraay la ñoo ngi koy xamee ca fer ya jamono ji ma wax ak yow lii ma téye nii ku dul lawbe pire mënatoo ko yor. ndeysaan. waaw ndax kii mooy cosaan gi kii ay dànq. ni ma tudd nan. kii ay dànq. Babacar jëlal loolu. kii mën nañ la jëloo. waaw lii lu muy def ci biir nekk lan moo ciy secret bi. kii secret Ndeye dafa bari parce que ñun lawbe yi daanaka ñu bëri amul law bu ci dem ci sëriñ pour maanaam sa say neex. kii mooy sunu gàllaaj. bëgg naa loolu ak maa gëm loolu nag. kii mooy sunu gàllaaj ko ñun kii mooy sunu gàllaaj. ndeysaan. parce que kii li muy defar. ñun lawbe ñoo ko xam. dari nag léegi dañoo yàq aada yu bëri. parce que yii da nga ko daan gis ak ay di def am na ay butéel yu mu doon àndal. ñu daan tabax ko ba mu baax ci nga ko daan def xooj parfum xooj ko bu guddi jotee nga yëkkat def sa bopp lal sa laaj di bouse mètre. waa léegi bu guddi jotee yow Adama lii boo ko xoojoon tey jii nga génnee ko ci biir butéel bi. ndax da nga koy sol wala da nga koy lonk ci bopp lal bi. déedéet ki doo ko sol da lay tooyal da nga koy wekk si bopp lal bi xet ngay gun. ok jël leen noté leen loolu. dootoo leen ko defati. barki rasulilaay. dëgg la Adama. dama bëgg yow lii nga wax ma ci ban lan moo ciy secret bi bu nekk ak turam laa bëgg. si magum jëmm yi laa lay tàmbaleel. waaw commencé waaw gone moomu ko lii maga ko moom. waaw gone moomu ko maga ko moom. bëgg naa loolu. téel ma nii. lii mag la yëngalul gone. kii moom ñaar rek toj na kër. ñaar yi ma yor rek toj na kër. ndaxte ba njëkk ba dañ daan lii gars yi di ko tuddee toju loolu. mënuma ci egg. yaa ma gën a xam ay gone may seetaan egg ca dama bëgg nga egg ca suñu émission bi pour loolu la dama bëgg nga dugg ci biir tojal ma yax bi lii laa bëgg a xam. waaw toju xuur lañ ko daa wax. toj xuur waaw mu ngi noonu Babacar fa sa say nopp waaye am dafa la soxla. waaye soxla nañ la. waaye boo tojee xuur yi borom dootu la amal njëriñ. non toj xuur rek xam nga rek muy defaraat la rek. daal bu combat bi waaj a commencé. rek nga koy jël noonu xaw a jaagar xaw a dem ci sa am na xaw a dellusiwaat. nga yóbbu ko àjjana. waaw xaw a jàkkaarloog moom. xaw koo lamsal noonu. xam ko des fois nga ne ko xoolal ma sama ginnaaw gi am na lu ci ne est-ce que amul lu ciy dox. mu yëngal ko fa xas ne la dara nekk dëggati naa dëgg tey nga tekki teg ci suuf. nga génnee teg ne téléspectateur Oxy7 TV. waaw yéen dootoo leen ko defati bii mooy suñu premier numéro nag ñu fas yéene ko jàkkaarloog tey ak Adama Lawbe. Adama Lawbe ngi nii. waaw Lawbe Fass Mbao ba mu daj Sénégal ba mu daj xam nañ kan mooy Adama Lawbe. yi xetu baax. waaw dëgg neexul Adama Lawbe yi xetu cuuraay. barki rasulilaay dootoo leen ko defati. Adama lii dama bëgg nga wax ma lu muy signifier ak lan la mën. ci biir nekk kii xam nga dañuy dugg ci sedd bi. kii dafa am solo ndax sedd bi sa góor du la sori benn yoon te bu dee yii la
yaa ma gën a xam nag booy ne bëkkante mën noo am ay gaañ-gaañ. waaw. waaw yi mooy yu sew yi waaw yi mooy yu bu sew bi. waaw am na ñu ko bëgg. yi bu sedd bi ñu yeewu moom bu lay taf loxo bi la ciy teg rek. du bàyyi muy barastiku. barki rasulilah. des fois nga tëb na bëreet wëlbatib jeeg. xam nga jéeg wëlbatiku bu ma jéeg wëlbatiku jéeg tëb na wëreet di jéeg wëlbatiku da nga naan sa jët ba say oom jóg nga ne wëlbét daanu nii sew sa waay ni nga xaw koy dégg. bii moo tudd naan Adama nga ne tur bi naka la. kii Krista mante Krista kii la Krista. Krista. waaw yow yaa koy jaay. waaw dama koy jaay. gars yi Krista yaa ngi noonu. ki dafa Adama ànd ak ay Lawbe seenam yu ndaw. bëgg naa na ñëpp dem ci palaasam bi moom mooy jaay yii baax yii ku ko am sa alaaji du la sori am na ñuy bugg dijj bi mooy toj xuub. dafa ànd ak ay seen nag. bii nag am na yu mu àndal nee na dafay ànd ak ay chaîne. chaîne yaa ngi waaw chaîne yaa ngi nii. waaw xam nga des fois day bëgg di xool ci chaîne yi. waaw xool lan la mu di ko ci xaw a jaaxal. waaw léeg-léeg mu jël ko nag di ci fooyee. waaw da ciy fo. waaw gisoo ànd fa ma ko teg. ah. gisoo ànd fa ma ko teg. bii nu mu tudd. fii toj na. te dara xewagul. bii moom maa ngi ko tuddee série kaay jege ma. série kaay jege ma. voilà. waaye kan moom muy tëggal lii. lii maa ko moom. lii Adama lii maa ko moom. série kaay jege ma bu la jegewul xam. lii combat kaani la ndox amu ci yoon. lii boo ko takkee bu la jegewul xam. bu la jegewul xam de. waa Adama. waaw. sànq dugg nañ ba sa biir néeg. waaw. gis naa ànd bi waaye tamit gis naa parfum yi. gis naa aussi cuuraay. Adama lan mooy secret cuuraay ci biir néeg. waaw cuuraay dafa am façon am secret. dafa bëri façon. dafa bëri façon. dafa am bu sew bi. waaw ak bu dijj bi. waaw man léegi nag dama bëgg nga wax ma ban la ci bu ci nekk ak secret am. bu ci nekk ak secret am na cuuraay boo xamante ne mën nga koo taal boo xëyee am na boo xam ne mën nga koo taal 2 heures mais cuuraay dëgg-dëgg tax ñu naan cuuraay. kooku du génn bëccëg kooku guddi lay génn. ñëw am na cuuraay 1000 mi. am na cuuraay 2 heures du matin. am na tam 4 heures du matin bu sëñ bi di julli. dëggati naa dëgg tey. waaw. ak rasulilah façon. waaw am na boo xam ne 1000 ba 1000 mi lay génn am na boo xam ne bu fajar gi bu noddee fajar bu sëñ bi di julli moom laay ñëwaat rek wal bët sànni ci ànd bi te daata moom muy julli yàlla nangu li muy ñaan. ñëw waaw. gàllaaj la. waaw gàllaaj la mais Adama dafa am loo xamante ne daf ma xaw a jaaxal ci lawbe yi. damay gis lawbe feram bu daggee ci suuf ngay gis gars yi ni koy jëkkalatu di for ci suuf lan mooy ci secret bi. waa xam nga ñun santuñu Mbàkke santuñu Faal waaye lu ñu ñaan suñu borom nangu ko. dëgg neexut. waaw ay lawbe lañu. loolu yàlla moo ñu ko defal. c'est ça sunu sër sax boo ko daggee buñ la ko daggee may la mu jariñ la. waaw damay gis ñi dagg ay sër. waaw di ko def comme genre ay boule. waaw di ko jox nit ñi di koy dugal seen pochette. dama koy jaay. koo koy bayre bi koo koy béré wéen ngeen reeni was was toggub néew. lu muy joxe xaalis la da ngay am xaalis wala. kooku peut-être boo ko def. doo ñàkk xaalis te yow sa bopp doo ñàkk wërsëg te yow sa bopp foo nekk nit ñi bëgg la. boobu mooy bayre bi nga ma doon wax ne moom ngay jaay. waaw boobu dadul taxaw fii parce que nit ñi dañuy ñëw di ko jël lu bari. dëgg la Adama bu ñu jógee ci loolu kan mooy Adama ak lan moo tax Adama di yëngu ci lii ndax naam xam naa ni lawbe nga. bëri na ci ay lawbe yoo xamante ne en général am na ñoo xam ne yënguwuñu ci lii waaye ca togg yi la ñuy def ak ca kii bi ca xew yi lan moo tax Adama tàmm jaay ay fer ci cuuraay ak di togg ci xew yi waaye tamit nekk ci politique bi. waa Ndeye man boo gisee ma yëngu si yi pour maanaam am na jigéen ñoo xamante ne nii xamuñu ci néegu say dara. te rus nañ pour laajte. mais des fois ma yenu sama bool. daal di dem ci benn kër toog. ràccal leen toog ne leen ñëw leen lawbe dikk na. ñu ñëw toog yaakaaroo man. ma leen di tayal benn par benn su ma paree dinaa jaay ba sama peñe daanaka day jeex. boo paree dinaa fa jëlee ceeb jëlee fa diwlin. jëlee fa xaalis ñibbisi ndax foofu rek. wan naa leen benn buntu boo xamante ne nii dèjà xamuñu ko woon. wallaay jox naa leen benn secret boo xam ne xamuñu ko woon. gis nga jigéen boo koy yedd ci néegu sëyam. nekku ne da nga koy wax pour forcer pour imposer. non déedéet da ngay jël sa temps. toog jàkkaarloog moom. waaw ndax say temps la. say temps la. am na ñoo xamante ne ndeysaan bañuñu dañoo xamut. wala kersa bi dab leen wala loolu il faut que nag nga di leen xëtti di leen wan nii la ak naa la ak naa la. Adama loolu laa bëgg kersa boobu laa bëgg nga dindi ci yeneen jeegi ndaw yi di doog a sëy parce que damay gis en général divorce yi dafay bëri. trop mais Adama divorce yi li tax divorce yi bëri en général mu ngi jóge ci biir néegu sëy lu bari parce que góor dafa am lu mu bëgg ci biir néegu sëy
torop góor dafa am lu mu namm ci biir néegum sëyam góor génn na ci biti daa fekk amul maanaam amul plaisir ci biir dafay am ay jéeg yoo xam ne dañuy ñëw rek tëdd jaaxaan mooy bi may bañ ñëw rek tëdd jaaxaan sëñ bi di yéeg rek moom muy def rek di def rek bu yàggee énergie bi jeex day doguma la Adama am na sama benn xarit bu ma toog mu ne ma damaa bëgg ñëw nga ñëw sama kër ma ne ko mu ne ma waa ma ne ko pour lan mu ne man sama jëkkër day yegg fi mu jëm bu yàgg tamit duma yegg ma ne ko pour lan kersa bi la sinon lan moo ko waral dégg loolu mu ne ma des fois damay am kersa ba day jëkk egg eggum ma ko lan moo ko waral ma ne ko góor doo ko rus góor boo ko rusee rek say naqari li may bañ boo ko rusee say naqari góor bala mu laa dominer ko de bala mu lay ardu yóbbu ko ardu nee naa leen yor say alcool toog daxaar di ko xaar dama ne nee naa leen bu benn jigéen nangu sa góor di la dominer ci biir lal bi ndax fa la lay respecté bëri na nag de bëri na man daalu Ndakaar ma damay dox rek dëgg la te ma rusuma kenn ku ne laay connaissance al ku ne laay waxtaanal dañ may wax secret yu bari ma leen di wax tamit secret yu bari waaw parce que góor bébé la dëgg la góor bébé la ma ne ko góor bébé la góor xale la de góor dañ ko war a nax góor xamul nax sa alaaji rek góor xamul dara moom ko waaye ci lu neex dëgg la góor lu neex la xam ak def koy fi bébé boo ko noppee mu génn ci biti te bu génnee ci biti nag tajeeg saa doxa Adama law bayit ñu laal juróom-ñaareelu reen ba rek ñu ne yaa moom lépp bu génnee ko jéeg ju ndaw ji tas leen seen i borom kër bu leen rus seen i jëkkër dee leen jàpp dee leen yóbbu ardo dee leen laa gis nga am na góor juróom-ñaareelu reen boo xamante ne boo ko fay lu mu am yaa ko moom maa la wax loolu gëm naa la de ñàkk a jege lawbe nag erreur la leen jéeg ju ndaw ji dee leen ñëw ci aada lawbe bu leen détail benn par benn ubbi leen seen nopp pousse leen xale yi xale yi fàtte leen seen nopp fàtte leen seen nopp lii xajul seen nopp waaye Adama gannaaw bu ñuy waxtaanee ci loolu ba pare dama bëgg yow Adama nga wax ma lii lan mooy secret karité kii dafa bëri solo dafa ci boo xamee nañ ko utiliser kii bu dee pour man nga ko nga jël ko ut sungufu goowe sunguf bi doo am parfum nag nga teg sunguf bi kese nga ruyal yi ba mu ruy nga boole ko karité gi na xaw a ëpp nag nga ruyal ko ba mu ruy ba mu si tuuti cristal sànni ci des fois guddi moom ngay forotee say yaa ma gën a xam say cëri borom kër waaw sa nana waaw xam nga riko rek yaa ma gën a xam des fois riko day gaaw a seet noté leen day far ay siditu riko ñëw da koy macha tarkal soo paree jël sa fooy mant laxas ko ci ne ko sëñ bi xaar ma dem xëppoo ji ndox te ñëw plaisir la de yii déggati naa dëgg kooku temps bi man xaw ma woon dara Adama lii la kii moom saabu la dama koy jaay jéggi ndax ba la ñu tudd raxas yaa ma gën a xam raxas kaw raxas suuf raxas aana waa jéeg boom ba mu set jéeg bu baax day bëgg lii jéeg bu baax day bëgg lii saabu jéeg bu baax day bëgg lii day bëgg saabu maa ngi gis ay Adama lii la ak lan moo ciy secret bi lan mooy secret bi kii secret bi dañu dafa bari si jigéen kii pour jigéen nga tax a jóg des fois nag tamit mun nga cee yëkkati kaas jox sa jëkkër mu naan parce que njëriñ la kii day raxas jigéen am seet day raxas jigéen waaw boo koy baxal di ko naan di raxas jigéen am poye doo am ay perte blanc sa suuf dina normal du am ay infection am waaw des fois da nga am infection yoo xam ne sa biir doo ko mën a gis mais yii boo koy naan day raxas lépp ba mu set day faj lu bari si jigéen boo koy faral di ko naan boo soo ganee ci di tuur ndox sax da nga gis day xeeñ goowe loolu lii moo ko waral lii moo ciy secret waaw moo ciy secret jigéen ñëpp dañ ko jënd ok Adama lii yëpp benn la moom la waa ak savon yi waaw tamit goye bi waaw kii moom goye boo xëyee waaw gowe boo xëyee defar sa néeg ba mu baax rek ëpp say weñ jël sa gowe taal ndax gowe dafa baax gowe yi dafa baax si néeg parce que mun na taal suba ba ngoon xeej gi day rekk si néeg néegu jigéen tout le temps dafa war di xeeñ même bu xeeñul dara sax na xeeñ gowe simple rek ñu xam ne fii jigéen a fi ne jigéen a fii sëy mais Adama yow depuis kañ nga dugg ci sëy bi ndax yow ndax sa kër papa nga tàmbalee lii wala fii nga ko tàmbalee sa biir kër fii si sëy bi ci sama sëy wala ci bagage yi ci bagage ba ngay jaay bagage yi waaw ba may jaay bagage fii laa ndax da nga ko tàmbali sa kër papa doog a sëy si ou bien waaw bi may sëy damaa teel a sëy nag macha allah damaa teel a sëy trop ndeysaan bi may sëy boobu xale bu ndaw laa mais damaa dem ba benn instant ma xam ne man lawbe laa doomi lawbe laa war naa wane li ma moom war naa wane li nga xamante ne sama alal la ma téye ko balaa cee keneen da jëriñu man mu jëriñ ma dëgg la waaw moo tax ma jël samay bagage di jaay ma jaay rek sama bopp xam nga ñun jigéen ñi lawbe ñàkk takk lawbe erreur la gis nga ñun jigéen ñi lawbe ñooy jaay di jox suñu borom kër
te lu suñu borom kër am ñu sakkanal ko ko. waaw loolu day dëgëral sëy. waaw day dëgëral sëy foofu seen jigéen ñu bëri dañ ko yaakaar ne rëy la wala seen jëkkër lépp déedéet da nga koy jël liggéey jox ko ne ko sañ bi lii kat maa ko moomoon maa ko toog sama natt wala maa ko liggéey ba am ko. yëkkati jox ko bu amee nga sakkanal ko. dëgg la sama jëkkër danaan ma barki Serigne Saliou Mbacke tey laa jàkkaar di wax dafa naan ay mbokkam man su ma ñàkkee dépasse su ma génnee boo ma ñemee laaj leb ma 1 million. maa la wax loolu ak Rasulillah dëgg naa dëgg jéegi notal leen loolu. jigéen dëkk bu jëkkëram ñàkkee dépasse te di jëkkëram gën a mën a firi te di jëkkëram gën a mën a xàppi ndeysaan mam jigéen ñoo xam seen jëkkër day ñàkk dépasse boo leen rombee di leen nuyu nga gis ñu teen seen i nopp di nga romb feeñ seen kanam c'est pas normal. sama jëkkër da ko wax ay mbokkam télé laa toog te dina ma seetaan wallaay ne sama jabar bu ma ñàkkee dépasse ba ma jàkkar yow mu leb ma 1 million wallaay kenn du ko xam waaw kenn du ko yëg ñun loolu noonu la ñuy sëyee waaw Adama Babacar fii nga coupé ko dégg nga temps bi ki yogul de des na de ñaari minutes moo ma dese dafa am lu ndaw lu ma ko bëgg a laajte mun naa démarrer ok amul dagg ok y a pas de souci donc Adama dafa am lu ndaw loo xamante ni que jeeg da ko war a comporter ci biir këram si ma bëggoon tey ji nga waxtaan ak jeegi ndaw yi ñuy doog a sëy tey jii ndax bëri na ci ay xale yoo xamante ne dañoo am kersa comme sànq ni ma la ko waxee bëri nañ kersa mënuñoo sëy ndax tamit jeeg tamit naka la war a mën a comporter ci biir këram waaye tamit naka la war a comporter ci ay goroom. waa jeeg dëgg surtout soo xale yu ndaw yi toog a dugg ci sëy jeeg dëgg mu ngi war a comporter njëkk si ay goroom. ak i njëkkeem ak njëkkee yi. parce que ñoo yor gàllaaju sëy de. c'est important. liñ naan gis nga bu yaay bëgg tëb sëy tas weesuwut bu bàyyi bëgg tëb sëy barke newu ci waaye goro tamit bu bëggul boo tàngalee xolam ci sëy la nga bëgg doo ko am parce que ndey ak doom dañoo jege si turo waaw loolu laal ndey ja rek laal nga ko doom laal nga doom ja loolu moo moom tax dëgg sëy la njëkkeel ci sa yaayu jëkkër njëkkeel ci sa papay jëkkër dem ci say njëkki ndax di nga gis ñu takk ñu naan nañ takkal di wujju njëkkee taxaw ne mukk du ci am sunu ngor may ñu takkal ki wujj fekk lam leen liggéey la waaw ak lam leen wan ak lam dund ak ñoom kon jeeg ju ndaw ji fonk leen seen i goroog seen i njëkki mooy gàllaaju sëy benn sëriñ bu ne mën naa neexal sëy amut sëy yaa koy neexal sa bopp bari na fi nekk ak gi say goro bari na fi ay jeeg ñu nekk ci biir sëy waaye Adama jeeg yi taluñu dara talatuñu defal lal talatuñu cuuraay talatuñu fer bu rafet xam nga lu ñu tal sa sëriñ ba liggéeyal ma sama jëkkër keppal ma sama jëkkër ba li ma ko wax mu def est-ce que loolu droit la ci jéeg bi sëy ndax dama yaakaar ne que tey jii jéeg dafa war a benn comportement ci biir néegu sëyam mooy day moom jëkkëram comme li genre yi mel nii ndax góor dafa am lu koy yëngal mooy lan lii nañu jël suñu cosaan te bàyyi di jël yëfi tubaab ndax moomuñu ko tricher la kon defe naa ne lii mooy suñu cosaan te góor yi lii la ñu bëgg jéeg dëgg day am lii ci biir néeg sëyam jéeg dëgg day xam lan mooy secret néeg jéeg noonu la war a comporter ci biir néeg sëyam mais jéeg te sëriñ ba di liggéey sa wujju mbaa di liggéey sa alaaji sa wujju lu mu la ëppale kat moo ko woon sa alaaji bi ci biir néeg bi kon nag jéeg bu nekk na góorgóorlu ci biir néegu sëyam ndax la biir néegu sëy combat la de guerre la. man day gëwma sëriñ ndax nee naa lépp la war sëriñ boo bëggalee sa jëkkër ba xolam sedd bu la ko ñaanalee mu nangu kon man sëriñ yow fi jeeg ñu doon dem sëriñ yàq seen xaalis. seen der yàqu. te fooy dem sëriñ nga dajeeg nit parce que léegi àdduna bi daanaka ñëpp sëriñ lañu gëm. sëriñ li mu la may tey bu subaa mu nangu ko wala des fois du la may dara. gis nga defal sa néeg ba mu baax may sa jëkkër jàmm. wallaahi nit ak moom si jàmm. sànq maa ngi dugg sa néeg xet bi macha allah. waaw macha allah foo toll dégg ko. noonu la man sama. mais Adama ndax am nga place bi ngay jaay. non damay wër nag damay ambila. damay ambila. waaw marché ambila. damay ambila. tey looy wax sa moromu marché ambulant yi. waaye nu gën a góorgóorlu rek. xam ne lu waay nekk rek bu yàggee yàlla fekk ko ca. liñ naan borom bitu ko mbagg boo gis boo xaree xol ba maa nga see nga cay fekk. nañ tàllal yàlla suñuy loxo rek ñaan. yàlla may ñu. lu kawe suñu njortu. ñu mun cee jëriñ waajur yi jëriñ ci njaboot gi. mun ci tamit di ci toppatoo sëñ yi di leen ci ñëw ay ginaar. des fois ñu defal leen ci dibi. des fois ñu defal leen ci bu am solo. da ciy baax. gàllaaj bu wóor sëriñ bu wóor baa ngoog de. man maay sama sëriñu bopp. macha allah macha allah Adama dafa mel ni egsi nañ ci càppaandaw émission bi sa dernier mot ak lan ngay wax tey lan ngay ñaaxee tey jéegi ak sa borom kër ndax
sànq wax nga ko sa borom kër gërëm na la waaye tamit ñi lay seetaan bëgg na ñoo xam sa jëkkër tamit mi lay seetaan bëgg na xam ne Adama tey lan la ko dencal. kooku moom tubaafakàlla macha allah kooku boo ma ci laajee sama site dañuy yëngu barke yonent bi. kooku mooy garmi koo koy bete bete. kooku góor gi nga xamante ne barke yonent bi. du ma dóor musuma saaga musuma xas musuma gis moom leen loo xam naqari na ma. jantal ma la. barke yonent bi jantal la. oui macha allah góoroo góor sama góor a mën. ndeysaan barke yonent bi. notal leen loolu. góor la mel noonu jafe na de. góor. ay boobu jëkkër na doon te law bega. ndeysaan barke yonent duñu dóor duñu saaga duñu xas. ah di la dundal di la wodd nga dee ñu yóbbu la àjjana. ndeysaan sama góor gu dama koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla bàyyi man ak moom. ba ñu raam. yàlla na ko yàlla bàyyi ba mu fekkee lépp njaboot gi. incha allah ndax wax dëgg yàlla macha allah sagal na ma siggil na ma. ndeysaan toppatoo na ma yor na ma. nam ma dara. macha maa ngi ni suñu biir kër laa nekk ak moom sama kër yaay. macha allah laa nekk. macha mu allah ñëw fekk si ma fi nag. macha allah waaye nag du kër liggéey mu ko def ma ko dara. ndeysaan yaa ma gën a xam. nangul ko rek. du xiif du mar. waaw xam du te déggal ko rek te déggal ko. nangoo jaamu. waaw ndax ab Baay Faal la. waaw ma doon ab taalibeem di ko tarbiyu rek. ndeysaan lan mooy sa dernier mot. waaw sama dernier mot xanaa di santaat rek di sant sama yaay yee toog. di leen gërëm. ndax lu ma mën ñoom la. ndeysaan laaj lu ma mën ñoom la. di gërëm sama papa tam. lu ma mën ñoom la. ñoo ma jàppale ñoo ma tette liñ naan liggéeyu ndey pikiir la ci doom dos bi yegsi na. bu sa yaay baaxee mënoo bon. waaw man Adama Laobé sama tur yegg na foo xam ne man yegguma fa ndey. macha allah yegguma fa. macha allah yàlla boole na ma ak nit yoo xamante ne tamit dama leen a jiite fii mbootaay. nekkul ne ëpp leen daraja wala ëpp leen xam-xam moo tax déedéet yàlla moo ko def ci man. dëgg la ak tamit dama oy fàcce sama bopp. du ma teg kenn lu mu mën du ma teg kenn fitna boo réeree ma ñëw gindi la bëgg nga dellusiwaat. dëgg la toog waxtaan ak yow. dëgg la waaw gërëm sama yaay yee tànku baa ngi ne sama yaay ji ak sama jabar jee daa xam ne tubaab ba mu wàccee ba tey nag barke yonent bi jënd ma ndékki. gis nga lii ma toogee ci siis bi. barke yonent bi moo ma ko may. di ma jox añ rek. jéeg bu baax la. di gërëm sama doomu ndey jële Fass Sall. ndeysaan Sall ngaay lam tooro. waaw sama xarit sama doomu ndey ba ñu ko dañ naan ay seex lañu. ndeysaan kenn du moom ci man ci mim réew. macha allah waaye di gërëm sama yaay saw la jee di ko ñaanal gudd fan ak wér. di ko ñaanal yàlla na toog ba siyaare ci bayti laay. ak seen naaw yàlla fekkee lépp njaboot gi. yaay booy dundal ba énervé. day dund ba énervé 11 ans sans ordonnance day dund ba énervé moom sama papa rek dañuy dund ba énervé. waaw dund leen ba énervé kon yàlla na toog mooy bu fekkee lépp njaboot. amiin waay amiin bopp la ku gën ci man. macha allah bàkk yonent bi macha allah. maa ngi gërëm Fatou sama doom nday sama seex sama xarit sama lépp. ndeysaan ku baax si man bëgg sama njaboot dëgg yàlla macha allah koo xamante ne mu métti na ko. lu ma neex na ko. bañ ak ba dañuy jaawale sa ay seex. di gërëm tam sama jabar yi maam Penda ngi ni sama aw yaasi na nga ne. ndeysaan tubaab ka nekk ak man ci kër gi nag dëgg yàlla. waaw ñemewul caméra bi togguma yekkuma balewuma raxasuma. ndeysaan damay jug tëdd ba heure bu ma neexee tax sama yaram yeewu jug sangu. gàddu sama bool dem sama yoon may ñëw damaa fekk sama añ ba mu baax fekk sama añu àllaaji ba ñàkk ba sama jëkkër dafa tàngaltum ko sax añ ñoo ñëw tàngal ba mu baax def na ma ko daan defee na mu war a ñëw teg ko tegal ko kuddu tegal ko ndox macha allah sama jéeg daan nam ma dara ma leen ñaanal yàlla sama jéeg yëpp laay ñaanal lépp lu ñuy jëf kër yàlla nañ ko gis lépp lu ñuy jëf kër yàlla nañ ko gis di leen wax nag lee leen ma roy ni may def de leen ko def. waaw ndax roy saa ngeen topp samay tànk rek. waaw wujj moom da ngeen koy dégg rek. waaw macha allah waaw Fatou nu mu tuddati Fatou. defara ko micro bi. Fatou ah. waaw Fatou noo def. maa ngi sant bu baax kay. mbaa yaa ngi si jàmm. ñu si sant bu baax a baax a baax. lan nga ci Adama. waaw Adama moom daa nekk sama doomu ndey. soo leen di wax ci moom rek te sànni ma ci kàddu rek du ma gor. ndeysaan ndax gor moom gor rek nga mën a doon. waaw. ñun maanaam nu ñu mel rek lawbe la. ndeysaan feeñ na. ñun nu ñu mel rek ëttub lawbe bii la. feeñ na ñun xamuñu fen ëttu lawbe bii rek lañ xam. dëgg la. te bañ fi dëggee suñu tànk ba tey ne amuñu dara lu ñu metti amuñu dara lu ñu metti suñu néegu sëy yi tamit ndax ay nit ñu baax a fi nekk. dëgg la. dañoo fekk si suñu yaay ji nag mu ñuy tette di ñu wax lu baax di ñu digal lu baax ndax kër mag da caa baax. waaw te mag mi nekk ci kër gi yàqu ci dara. defar sunu ànd bi nag papaam bëgguma lool. ndeysaan boole ma ci famille bi. lu muy def te woowu ma rek day mel ni nekkuma fi. ndeysaan dafa dem ba ay rakkam dañ maa boole si lépp. ndeysaan lépp lu ñuy def dinañ ma woo ni ma Faatu lii la ñuy def lii la ñuy def mënoon na leen see bana fekk dëkk dong la ñu bokk. mu dëkk fii ma dëkk fee. ndeysaan doomu aadama yi bari na fi lool. koñ bi yaatu na lool ñu jël ma rek bëggal ma seen bopp. ndeysaan mais aadama yi moom dama koy bàyyeeg yàlla rek
Adama moom suñu Adama la. waaw yàlla mi am fayda yàlla na ko fay. amiin ko ñaanal borom këram nag. amiin amiin kenn gënu ko nit ku baax a ngi noonu. waaw mu nit ku goree ngi noonu. yàgg naa dégg ay jàllale. jàmbaar a ngi noonu. ku bëgg jabaram nag. ndeysaan boole ñu ñun ñaar ñëpp ndeysaan. ñu def nii. sëñ bi sax nu mu tudd sax. Mamadou Sow la tudd. Sow la arde borom nag ak meew yi. Ah. papa rafet yaay. Mamadou Sow kenn du yow. kenn du moom. baax yaay waaw. baax papa baax ay bàjjen. waaw kay kenn du yow. loolu ak macha allah. sa jabar gërëm na la. waa kay Adama maa ngi lay dine merci beaucoup ci dalal bi nga ma dalal tey ji dalal nga ñu jox nga ñu lekk jox nga ñu naan ah fekk nañ fi jàmm fekk nañ fi salaam li ma ci gën a neex nag mooy néeg bi ndax damaa bëgg néeg bu xumb man dama bëgg néeg bu xumb man nee naa néeg bu wéet moom mu fa duggee damay feebar dama dugg sa biir néeg rek ma daal di ànd ak énergie man lii laa bëgg déggal suñu émission bii képp ku ko bëgg nga ñu fekk la fi nga nekk mbaa sa place jaaykaay woo ñu suñu numéro service bi boo ñu nee allo rek Ndeya rek déplacement ak dérangement laay def rek ñëw fekk si la Ndeya bëri bagage waroon nañoo gën a gën yeeg bakk yeeg waaw dinañ ko gën a yaatal waaw dinañ ko gën a yaatal prochainement incha allah waaw donc lii lañ leen andi woon kon comme suñu émission tey ji ndaanaan muy Adama Lawbe ñoo ngi leen di jox aussi dig daje ba beneen yoon incha allah ci beneen invité waaye tamit ci beneen jour di leen ne merci beaucoup. jëlal sa tey baax jëlal tey baax jabar Sow Poulah macha allah. ak Sow Poulah rek non kenn du moom ak Lawbe ga rek Lawbe gi rek dara du yomb. macha allah mais te ngeen ñaa ngi bëggati pour dem ci Lawbe gi de mais dañoo ne daal ci buntu bi tëj rek. macha allah merci beaucoup.